salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet bu Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte toujours ak contentement ba saa bu heure bi jotee rek ma mën a toog jàkkaarloo ak yéen di leen seetaan jàkkaarloo ak yéen si émission bu baax bi si émission bu neex bi émission bi nga xamante ne cadeau kese la émission bi nga xamante ne saa bu tàmbalee kenn amatul jàmm ñun rek la ñuy topp barke yéen ci bi nuyu naa leen bu baax a baax di leen ziar nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom tam képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun ngi seetaan ñu lay jaajëfal bu baax a baax di la nuyu di leen jox sa wàccuwaay di ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla dolli jàmm wax dëgg yàlla jàmm moo xek si ñum réew macha allah dañuy ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp ngoonu kooru jàmm sama téléphone fexe bu ko yóbbu dégg nga ayca mu ngi noonu dañuy daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi di monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm liggéey bi suñu borom dimbali ko ba lu mu bëgg mu am si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam su ma fa jógee rek nuyu ki nga xamante ne moom mooy le grand jaraaf du Cap Vert allah gi su mu baax mi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal ko jàmm sàmm ko aar ko wax dëgg yàlla démb këram la ñu ndogoo waaye tabaarkàlla macha allah teral nañu teraanga ju amul fenn dañoo lekk bay daw xam nga man donc Guèye laa sant damaa bëgg lekk ba tax na jaraaf maa ngi lay nuyu bu baax a baax nuyu sa waa kër yëpp waaye itam nuyu bu baax a baax say soxna macha allah ndax kër bu fa soxna su baax amee rek problème du am saa boo ñëwee lay accueillir macha allah ñoom ñaar ñëpp macha allah démb damaa kontaan si ñoom wax dëgg yàlla ndax kilifa boo ko amee mu nekk sa borom kër yow mi ay soxnam boo leen yaatalu rek da ngeen di sonn mais gis naa ne macha allah yaatal ngeen ba mel ni jaraaf ndax moom dafa yaatal maa ngi koy nuyu baax a baax waaye itam su ma fa jógee daal di nuyu ak ziar ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla dafa leen jàmm yàlla fëgg seen bopp delluwaat seen kanamu njaboot si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye su ma fa jógee it damay daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi comme ni ma koy waxee toujours nee naa prison yi ña fa nekk ñun gënuñu leen ñun nekk si biti dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla dafa leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom rawatina sama baay bi nga xamante ne moo teel a dem ñu ñaanal ko bu baax a baax yàlla na suuf woyof si kawam yàlla na rëcc noonu def si àdduna bi wax dëgg yàlla bés ni ki tey ji la génnoon àdduna suba incha allah moom lañ ko dencoon waaye itam dañ koy ñaanal bu baax a baax di ko wax ne duñ ko mës a fàtte ndax baay bu baax la woon baay bu ufoon njabootam baay bu yar ay njabootam baay bu bëgg njaboot baay bu ñu tegul benn pression teguñu benn métit ndax boobu ba léegi amuñu dara lu ñu metti macha allah taxawaalu ñu wëndaalu ñu waruñu ndax li ñu fi bàyyi moo tax dañ leen ñaanal bu baax a baax lépp li nga def sa njaboot yàlla na ko suñu borom fay si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu suñu mbokk internet yi waaye itam comme ni ma koy waxee toujours rek nee naa leen plateau bi duma si wéet na dama am ñu ma si àndandool ku si mel ni Jooma ak Taaware dama leen di bàyyi rek Taaware dama lay bàyyi nga nuyu téléspectateur Jama TV yi ñuy seetaan ma am mbégte dalal la si biir plateau bi. auzubillahi mina saytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sang-sang yi dañuy ziar suñu ñaari waajur ziar suñu wasila seexul xadim di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu mbokki àddina di nuyu mbokki internet di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen mu ngi noonu macha allah ma daal di tourné si ki nga xamante ne moom mooy Jooma dama koy bàyyi moom tam mu nuyoog téléspectateur Jama TV yi ngi seetaan joo nuyu naa la. macha allah soxna may naa fay naa la di la ziar bu baax a baax a baax waaye di la jox sa wàccuwaay di am contentement bu yaatu bokk ak yow lii di plateau Jama TV ci Mayna Show franchement di tuub di jéggalu bu baax a baax a baax ci yàq naa émission bi. déedéet amul yàq continuel yaa ngi en direct continuel amul yàq. macha allah di am contentement. tey est-ce que oro tey comme yow daa woor tey da ngaa woor de. tey dama am jom moo tax xaw ma fu ma ne. looloo feeñ ne te looloo feeñ tey tey dama xiif. dëgg la dafa gañe seeneen bi. sama rakk bi sax maa ngi ko wàcce muy jooy waa kër ga maa leen bàyyi neen tey koor gi dafa saf xaw ma ne lu mu demee noonu. tey koor gi dafa maa gañe. waaw tey koor gi saf na loolu la. di am contentement ak mbégte bu yaatu bokk ak yow lii di plateau bi. waaye tamit soxna waree kenn demul des. kenn
demul mu des suñu Dëgg la. mag yi nga xam ne wax dëgg neex yàlla duñ ci wéet à chaque fois moo ñuy magal Dëgg la. di ñu teg ci yoon Dëgg buñ naree la. draaye rek mu tegaat ñu ci yoon Dëgg di la. koy santaat bu baax di ko ziar waaye di ko jox wàcc waayam Dëgg la. waaw di muslu si seytaane bu baax a baax a baax di ñaan yàlla li ñu sumb ñu yeggale ka ci alhamdulilahi rabbil alamin amiin yaa rabbi. waaw comprendre leen ma tey seeneen bi dafa woon kon tey daa woon macha allah maa ngi nuyu baax a baax toujours rek may am mbégte ak contentement si partage bi may partagé ak ñoom li nga xamante ne moom mooy plateau bi waaye itam damay nuyu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla yàggal ko fi yàlla moom sut sama baay aw fan yàlla mën na ko yàlla na ko def mu fekkee lépp incha allah ndax yi am nañ yéene bi te suñu borom xam nañ ne si xol yi donc ñu ngi ñaan rek suñu xol li si nekk yàlla nañ suñu borom dimbali bañ defal ko suñu wayjur bu jigéen yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye itam di nuyu wayjuru jigéen yëpp bàyyi ñu kenn yaay yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax macha allah comme toujours nee naa leen baroon naa ànd ak sponsor bu mag bi tey mais tey ku ne xam ne dëkk bi dafa am yëngu-yëngu dëgg la. te yëngu-yëngu bi day am lu muy baari lu bëree bëri mais incha allahu rabbi sponsor boobu may wax suba di ngeen ko fi gis te xam naa ne sekkeen ñi dinañ kontaan jaween ñi dinañ kontaan waaye itam ñi ko doon xaar pour defar seen yu sew dinañ kontaan mu ngi noonu suba ak jàmm incha allah ñu daal di leen di xaar waaye ba tey gis nga li nga xamante ne mooy suñu table ni mu yànjee li fi nekk am nañ ay sachet ndogu yoo xamante ne mën nga ko ndogoo macha allah yéen itam jël leen seen téléphone ngeen daal di woote 78 116 82 38 boo leen duggee rek incha allah lépp loo xamante ne seen wërsëg la fi dinañ ko yóbbu waaye dinañ remercier partenaires yi Daaru Salaam Textile Global ak ñi nga xamante ne moom mooy Nafika Jamal accessoire Daaru Xuddoos cosmétique ñoom ñëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax donc tey ku dugg du ma la bàyyi nga génn ku dugg dama lay jox démb sama téléphone dañ ko yóbbu woon damay kalaame devant tous les mondes de la Sénégal tous les mondes de la France tous les mondes de la ici sama téléphone démb dañ ko yóbbu woon téléphone bi ñu waroon enregistré moom lañ jël yóbbu ko yàkkamti dama jël sama téléphone yóbbu ko waaye tey jël leen seen téléphone ngeen daal di woote su ko defee rek ku dugg rek dama lay jox peñe bi nga dem parce que tey jii semaine bi waroon na jeex mais gis ngeen ba léegi mi ngi fi boo leen wootee rek incha allah nga jox leen ko ngeen daal di def ndogu bu neex macha allah ayca balaa ñuy dugg si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi damaa bëgg ñu am lu ñu waxtaanee muy barki démoo Ndiaye wax nañ ko fi muy li nga xamante ne moo xew Sénégal Sénégal Taabare Sénégal warul mel nii Sénégal warul xëy ñëpp tëj tey amaana am na ñoo xamante ne am nañ soxla bu rëy boo xamante ne waroon nañ ko faj te amuñu fuñ ko fajee parce que fañ ko waroon fajee daa tëj loolu tey jii est-ce que ñun suñu Sénégal warul jotul ñun ñu xoolaat ko bu baax a baax macha allah waaw loolu moom daanaka Sénégal moom jamono yi ak guddi yi fi mu toll doy na waar lool dëgg la doy na waar lool mag ñu baax ñi war nañ ci def ñaan kilifa yi ci mën a wax ci lépp loo xam ne problème la ñu régler ko une bonne fois pour toutes mu jeex dëgg la ñëpp nekk ci jàmm macha allah ndax benn problème ñu téye ko lu bëgg a mat presque 2 ans nekk ci rek dafa metti toujours muy indil nit ñi ay gàllankoor dëgg la nit di yàq liggéeyu nit ñi xale yi du ñu am tranquillité macha allah mag ñi ci kër yi sax seen xel yi du dal dëgg la ndax toujours ñu ngi sóoraale li ci mbedd meeg problème yeeg jaar nañ ni yëg aw nañ fee moom daal doy na waar daal yàlla na fi yàlla def jàmm rek mag ñu baax ñi nag ñu ngi leen di ñaax rek dëgg la ñu wax ci réew mi parce que réew mi fi mu ne ni yëngu na dëgg la te ñoom dañoo ci mën dara ñoo ci mën dara ñu def ci seeni ñaan wala wax ci mu dal dëgg la macha allah jooma gis nga li nga xamante ne moom moo xew te tey suñu génération ñun rek ñooy def li nga xamante ne moom moo fi am tey suñu génération ñun ñooy dem ñooy sànni ñooy dem ñooy xeex ñooy xuloo ndax lan ndax jar na ko soxna Meyna macha allah dugg nga fa am solo ndax buñ demee bay dugg ci lépp loo xamante ne maanaam ci dëkk bi la te d'une manière générale li tax ngay wax waxoo ngir sa waxu bopp waaye wax ngir stabilité dëkk bi ngir jàmm am waaye it ngir salaam am ci ñëpp dëgg la kon loolu tontu ci day doon lu ma sawar dëgg la mu doon loo xam ne man en personne rafetluwu ma ko mu doon loo xamante ne te ni ma ko ñàkkee rafetloo noonu la ko ñu bëri ñu mel ni man ñaawloo dëgg la ndax lu yee fitna jaboot gu ne bëggoo ko dëgg la ndax buñ demee ba loo xamante ne mën na lor maanaam yow même boo ci bokkul mën na lor ba lor ku la jege dëgg la wala ka mu jege kooku am na keneen koo xam ne bokk na ak yow même bu la soree ku la jegewul dëgg la mën na ko loraale bul ne man sauvé naa rek génnu ma sama njaboot génnu dëgg la ba mucc nga ci non non njabootu jàmbur mën na la jege lool laal ci te yow doo ko yëg dëgg la maanaam njaboot moo warul maanaam di ñaan jàmm rek jëmale ko ci boppam dëgg la si booram njaboot buy ñaan day ñaan d'une manière générale ndax boo ñaanalee ñëpp bala moo dal kenn ci yow lay njëkkee dëgg la
ndax yàlla buy séddale nga ñaanal ñëpp sote sa bopp yàlla yow mi nga sote sa bopp yow la njëkk a jox doog a wasaare li muy wasaare dëgg la ba tax na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax doon na lu ma ñaawlu doon na loo xam te ne rafetul malgré duma benn mag bi waaye it mag laa ndax même bu dekkee tout tànk yàlla dénk na ma ko kon njaboot dikkal na ma waaw ba tax na nañ leen ñaan yàlla ñaan jàmm te taxaw ci bu baax a baax a baax a baax te ñi ci mën a taxaw du dara ñu dut kilifa yi kilifa diine yi kilifa aada yi kilifa yi ci biir kër yi mag yeeg rakk yeeg sër yi rakk sax da ngay bokk moom mu mën la ci conseiller ndax am na rakk yoo xam te ne seen xalaat moo sut seen mag xalaat dëgg la yaa ngi may dégg mu doon loo xam ne wax dëgg neex yàlla du lu ñu gënal te ñu ngi ñaan jàmm suñu réew ndax jàmm ci la lépp xaj macha allah comme ni ñu koy waxee démb dañoo dem ko jaraaf mu wax lu am solo mooy que na waajur yi di wax ak xale yi xam nga des fois nga gis ku jur doom ragal ko des fois nga gis ku jur doom mu toll lenn li wala mu mel lenn li ba nga jombalee ko sa bopp ba doo ko wax dëgg te je pense que ne ñun yaay yi parce que ku nekk fii tey kii nga chef de famille nga wax dëgg yaay da nga yor sa njaboot te dëkk bu yëngoo sa fit dafa war a rës-rësi te sa fit bi di rës-rësi kon waxoon naa ko ba keroog te dinaa ko waxaat nee naa fit bi di tëf du fitu papa fitu yaay lay doon kon ñun ñooy nekk si fit na ñun yaay yi donc est-ce que tam jotul ñu jël suñuy doom encadré waat leen tegaat leen si yoon ak noo mënti toll ñu teg la wax ak yow li ñu war a wax parce que tamit problème bu amee si yaay rek lay metti waaw loolu moom dañ ciy sawar a wax ndax éducation xale yi duñ tàyyi di ci gën a góorgóorlu ndax macha allah xale yi léegi yi naxari nañ yar nag mais boo ci góorgóorloo di leen yedd di leen woo di waxtaan ak ñoom yàlla mën na dogal ñu wuññeeku jaar ci yoon bu baax ndax xale moom bu amee yar yaakaar naa ne mbedd mi bu déggee yuuxu sax du daw di xooli lan moo xew foofu bu fekkee dañ ko yar bu baax nañ góorgóorlu suñu njaboot yar leen yiir leen ndax nag Sénégal toll na foo xam ne nii kenn ku ne na nga moytu bu baax a baax naam réewu jàmm la sax nag jàmm rek a fi ne ndax moo fi masa ne waaye léeg-léeg fitna jug tuuti ci loolu nag bu fekkee nga yar sa njaboot xirtal ko ci lu baax macha allah du dugg ci dara loo xam ne waru cee dugg dëgg la macha allah am wax nga lu am solo gis nga comme ni nga ko waxee rek nit ñi ba léegi dañuy am loo xamante ne dañ koy bëgg di wax mais duñ ko mën donc da ngay gis koo xamante ne laan yow média nga nekk pourquoi pas boo toogee li ngi ñi di jooy nga di ko wax te pourtant ñun dañuy def suñu liggéey ni mu waree dañuy wax li ngeen di bëgg yëpp dañ koy wax mais lu ñëpp di wax te fajuwul gëwuma ne kon ñun ñoo ko war a mën a faj ndax ñun am na ñoo xamante ne ñoo ñu fi jiitu ñoo yàgg def lu mel ni plateau yi ñuy def te ba léegi ñu ngi siy plateau kon kañ la plateau yi di arrêté si wax yi nga xamante ne moom mooy toujours lu ñuy wax toujours même débat yi ngay gis toujours même cas yi ngay gis toujours te day gën a yokku jooma doon na lu doy waar ndax li nga wax tey ba foog ne wax nga lu kenn dul wax ca lu wees sa moroom wax na lu raw li nga wax avant kooku keneen wax na dëgg la maanaam wax yi ci gannaaw boo ko doon jël danga naan ñi xanaa seen àddina bi yëpp ci conseil bi lañ taxawoon di ci wax yaa may dégg te dañuy continuer di ci wax ndax continuité lay doon mais man defe naa ne booy wax te ki ngay waxal def gisul changement benn instant ne tekk li ñu naan ku ne tekk war la yoon da ngay dem ba benn instant bañ a wax sax da lay gënal dëgg la waaye njaboot moomeewul lool njaboot mu wax la ko yàlla dénk dëgg la xëy na dinañ wax bés ñëw yàlla trouver solution wala ñi ñuy waxal dem ba ñu yeddaat seen bopp defaat prise de conscience ne ñun kat chaque jour ñu ngi wax kon xaaruñu jéem a changer ndax nit mënta changer fi lekk neexu ko dëgg la nit moo jël décision boppam changé loolu am na bon day nekk ci man waree wax na ba sonn jooma lu tax nga bon lu tax nga soxor lu tax nga bëri wax lu tax mën dara tant que bëgguma changé bon goog du dañ ci mën a am kay maanaam nit li gën ci yow yaa koy def ci yow dëgg la ndax yaay yi wax lañu mën papa yi wax lañ mën waaye mag yi wax lañ mën dëgg la mën nañoo def lu weesu wax duñ la dóor duñ la saaga duñ la maltraité ak noo toll bopp ak noo mënti toll am na décision yoo xamante ne dama naan c'est choix yow nit ki yow sa jëmu bopp yaa ko war a jël sa bopp te def choix bu baax lu am importance la dëgg la ndax ku lay conseillé defe naa lu baax la lay conseillé dëgg la ndax loolu buñ demee bañ taxaw ci nit ñi di wax plateau yu dul jeex
nit ñi ci jàkk ji di yedde yu dul jeex imaam di ko xutba di ko xutba yaa ngi may dégg nit ci média yi di wax ku ne di wax parents yi di wax changement amul defe naa nit ñi la ñuy waxal fi mu ne nit ñi la ñuy ñaan ñu xoolaat seen toog dëgg la ak seen doxalin te defaruwaat jéem a defaruwaat dëgg la mais il est temps ñu defaru parce que tey jii lépp loo xamante ne rek lu dal si yenn structure yi la si ñun lay metti parce que moo tax ngay gis chaque instant nga dégg lii yokku na lii wàññeeku na lii yokku na lii wàññi li koy indi mooy suñuy doxalin war nañ di changer suñu doxalin parce que ñun ay ndaw ëllëg démb dama doon waxtaan sama benn rakk mu estati ne suba nangam ma ne ko diw mu ne ma naam ma ne ko gis nga tey li nga wax nii ma envoyé ko message mu ne ma jaral na ma dee sama bakkan ma ne ko yow ka ngay jaayandee sa bakken tey wóor na ma ne boo nekkoon sa place tey du jaay sa bakken ndax yow jamais pour lan te yow da nga am famille am sa papa am sa yaay am say rakk te ëllëg amagoo dara ëllëg ñaan nga yàlla am famille ñaan nga yàlla am ñoo mën a uuf ñaan nga yàlla faj ay problème donc loolu boo ko bëggee du ni nga koy amee xeex am nga dem saani xeex am nga dem dóor mbaa nga saaga ëllëg nga am si problème sonal say wéjur rek lay doon du mujje fenn ayca ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokki internet yi ñi nga xamante ne ñu ngi seetaanee ba si YouTube ba ñi aussi ñu ngi si Facebook bi di seetaan macha allah yéen itam am ngeen si xalaat am ngeen si wàll ku si mën rek nga daal di dugg woote daal dañuy wax li si sa xalaat waaye daal tey dem nan ñu woon sax def émission dama dem ba si biir ma ne tey est-ce que duñu bàyyi émission bi parce que damaa toog dégg ay téeli jege nañu mais du fii mais dañuy sant yàlla ñun waa Wakaam xam nga lu tax Wakaam nga daan gis problème am ñi ngi di jóg di sànni xeer ji lakk pëno ñoo fi daan njëkk jóg di xeex Wakaam bu événement daan am fii lekk di masani fii lay tàmbalee door a yéeg donc léegi dañoo ñor léegi dañoo togg ba ñor te xam nga ne li la ngay xeex jarul xeex moo tax léegi Wakaam nee naa la événement ak lu mu rëy taal pëno fu mu mënti am barki dee moo njaay la ay xale ñëw taal pëno couragement ñoom ñoo ko ñëw fay ne ñoom taluñu histoire loolu la moo ko fi jar taaware tey jii xam nga tey li waa Wakaam def ñeneen ñi mën nañ ko def toog leen ngeen yeddaal seen xel xam ne li ngeen def amul njariñ nga bàyyi Wakaam moom macha allah dafa nekk kii boo xam ne village bu njëkk ba dañ naan Wakaam village la mais Wakaam ville la léegi. dëgg la léegi macha allah ndax ku ne fi nga bëgg a dëkk. macha allah mu nekk dëkk bu neex. bu am social. bu ñu mën a jàppalante. dëgg la ñu xam lu baax bëgg lu baax xam fi ñuy teg seen tànk. macha allah comme ni nga ko waxee. xale yi dañ bëggoon xeex. bëri problème. mais léegi dañoo yeewu macha allah li ñuy xalaat yëpp kenn ku ne ni ngay tabaxee sa kër dugal sa yaay kenn ku ne ni ngay dawalee oto bu rafet kenn ku ne ni ngay amee di dindi sa poos di dimbali nit jeunesse Wakaam loolu lañ xam jàmm lañu xam léegi macha allah yàlla na leen yàlla lafal cat waaye dama naan toujours xale bu fekkee yar nañ la fiñ la war a yare nga fekk sa yaay du daw ci fitna ndax am na yaay yoo xam ne mbedd mi bu doon toj duñu génn duñu xam li ci biti bu fekkee nag noonu la sa yaay yaree yow loolu rek ngay xam mais bu dee sa yaay dafa nekk fu ñu wootee mbumbaay mu nga fa fu ñu wootee problème mu nga fa fu coow yëngoo mu daw xool sa doom loolu rek lay xam dëgg la mais doom li naan doom jàngaaniwul du ma ne sax doom ji jigéen mais dama naan doom jàngaaniwul ndeyam mooy royukaayam dëgg la ndax ni sa yaay mel rek noonu ngay mel dëgg la kon ñun nañu gën a góorgóorlu si suñu njaboot ndax xale yi ci ñun la ñuy roy di def lu baax xam fi ñuy teg suñu tànk macha allah njaboot gi macha allah jooma changement boobu nga gis parce que yow Wakaam la ñu dëkk sax ñun ñëpp Wakaam la ñu dëkk gis nga bu njëkk Wakaam na mu daan mel tey changement boobu am lan ngay wax ñi nga xamante ne aussi ñoom dëkkuñu Wakaam mais ñu ngi yeneen dëkk ñii ngi Géejawaay ñii ngi Pikine te en général loolu bu amee foofu lay tàmbalee waat encore parce que banlieue pour ñoom ñooy xeexkat yi ñooy xulookat yi ñooy agresseurs yi parce que liñ leen yan moo bëri mu ngi noonu dëgg la soluñu ko du seen mbubu mu ngi noonu jooma loo si wax xanaa di leen ñaaxaat di leen soññaat bu baax a baax di leen exemple mënul rëy romb exemple Wakaam dëgg la ndax boo waxee bëri histoire ñu ne Wakaam fii la fekk baax Wakaam xeex xale yu góor ñu di leen dëgg la ñu ne Wakaam ci bu njëkk ci bu njëkk dëgg la mais actuellement Wakaam mën naa ne royukaay la dëgg la ndax saa yu problème doon am bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo yee fitna yi dëgg la problème bi fii lay jóge yéeg Wakaam taal pono yi toj dëgg la sàcc yi agression yi xeex yi maanaam defuñu ko ngir dara waxuma ko ngir sax wax bu exagéré dëgg la waxtaan la sottante xel sottante xel ndax li fa daan def bu amee cadre sàcc wala agression yu ci bëri du doomi Wakaam dëgg la mais dañ leen daan influencer dañ daan jóge ailleurs ñëw
ñoom it ñu doon yor ay xelu xale yi rek. dëgg la ànd ak ñoom dëgg la. de ce fait que buñ nee sàcc rek. ñoom dañ leen ciy laaxaale. dëgg la alors que nekkul ñoo jël waaye fréquentation dafa am solo. foofu laay waxee. waaye Wakaam ku bon mënu fay dëkk. déedéet mënu ne. Wakaam ku bon mënu fay dëkk. mënu ne dëgg neex yàlla changé nañ changement bu. macha allah extraordinaire. bàyyi nañ xeex bàyyi nañ histoire. dëgg la fi ne nii am jom la ñu def. dëgg la xam li leen war. teel a takk seen i soxna. dëgg la nekk si seen teraanga di góorgóorlu si as tuut bi leen yàlla di jox. dëgg la bu ñu xoolee waa Wakaam rek war nañ ci. dañuy mën a changer. dëgg la góor ñi wax dëgg neex yàlla. borom mi jom lañ. dëgg te la bàyyi nañ xeex. bàyyi nañ xuloo bàyyi nañ ñëpp histoire yi. léegi ñoom fi mu ne nii doolee poos. yow ñii seen poos la ñuy lijjanti. seen àddina ne. yow ñii ndegam ñii ñoo ba. ñi leen dinañ bàyyi bàggal nga loolu man dama ne ndegam waa Wakaam ñoo bàyyi ñi leen dinañ bàyyi. donc ñi ñuy seetaan parce que comme ni ma koy waxee toujours Jama TV yamul fi nga xamante ne moom mooy Wakaam kese pour bàyyi nit ñi xel bu baax a baax ñi dañuy seetaanee fu ne ay waa Guédiawaye dañuy seetaan waa Pikine waa banlieue comme ni ñu koy tuddee ñëpp dañuy seetaan su ko defee nag ñuy mën a sottante xalaat la rek dañ leen di wax li nga xamante ne ñun ñoom moom nañu nekkee woon waaye léegi ñun dañoo changé donc yéen dañ leen ñaaxaat ñëpp rek ku ne boo mënee changé nga changé ku ne sa koñ boo fa mënee nekk bu amee ñoo xamante ne ay mag lañ parce que des fois koñ di nga si nekk exemple tey taa war a nekk si koñ gis xale yi def naka sa dul noonu moo oo leen kaay ma wax leen ngeen ñëw ñu ne bu leen def lii nangam ak nangam mu ngi am fépp ba léegi mais est-ce que xale yi léegi taa war a ñu ngi déglu conseil yi nga xamante ne moom la leen mag ñi di jox am na ci xale yoo xam ne dinañ déglu mais am na xale yoo xam ne boo waxee ba dem sax boo moytul ñu daggal la saaga dëkkandoo yi nag wax dëgg yàlla ñu ngi waslu àq ci seen njaboot ak njabootu jàmbur yi ndax léeg-léeg nga gis nit ci mbedd mi day yar doom joo xam ne du doomam dëgg la nga gis ko mu jox ko leçon boo xam ne yow dalay leer ne kii nii la yaree ay doomam dëgg la nit moom toujours sa njaboot ak njabootu jàmbur yëpp nga war a yemale mbedd mi boo ci génnee xale boo gis mu def lu dul yoon wuññi ko ndax kenn xamul ëllëg ku muy jariñ dëgg la ndax xale yi ñooy doon mag te bu ñu doonee mag ñoo yor dëkk bi ndax ñun ñi daanaka des na tuuti suñu wàll day wëy dëgg la lu bari duñ ko xamati wala duñ ko mën xale yooyu nag war a juddu buñ leen yaree ëllëg ñoom ñooy yor réew mi dëgg la te boo yaree njabootu jàmbur keneen yar dajeeg sa doom de corrigé sa bopp rek nga defal dëgg la ndax man toujours damay gis sama benn dëkkandoo boo xam ne moom dafa mën a yar doomu jàmbur dëgg la dafa mën a yar doomu jàmbur ndax gis naa xale boo xam ne yaay mënulu ko woon dara mais macha allah da ko teg loxo ba fi mu ne nii xale bi du siggi xool nit macha allah loolu dafa am solo bu baax a baax ku ne jàppee xam nga des fois dañuy gis ñoo xam ne dañuy jël seen doom jàppee ka doomu jàmbur jàppee ka ni seen doom mais dafa am ñoo xamante ne boo jëlee doomu jàmbur jàppee ka ni seen doom comme tey ma gis sa doom si mbedd bi mu def naka sa dul noonu ma yar ko ma def ko ma dóor ko mbaa ma wax ko dara nekk demal bu demee ñëw wax la nga àgg si ma est-ce que tam loolu nekkul moo tax léegi ñëpp dégage seen responsabilité si doomu jàmbur yi. na ci ndax yow tey danga naan dóor amul droit pour dóor sama doom. sama doom muy dóor pour nangam. dëgg la muy dóor sama doom. dëgg la table bi dafa metti loxo bu mu ko laalate. amul droit dóor sama doom mer nga. nekk nga ko lu mel ni. musiba bamb ko. dëgg la. li tax mu def ko xëy na defu ko ngir soxor wala jéppi xale jéppi xale bi wala nangam xëy na da ko def ngir doom la ko xoolee ngir doomam bu defoon nangam mu corrigé ko noonu la koy def amaana jëf ji mu fekkee xale bi ba dóor ko yow mi di yaayam bu ko fekkee woon roodoo nga koy def laa dëgg jàppee la ko ni doom moo tax ko defe naa ne ku la boolewul ci boppam dëgg la du def sa erreur doom sax bay corrigé dëgg la ku am fitu rek jël doomu jàmbur dóor c'est parce que yow mii di ndeyam am na fu mu la teg dëgg te la doom ji jàppee na ko doom dëgg la muy corrigé dëgg la ngeen la waaye ku ñu gisati ñu dóor sa doom au contraire solo say daal la ñëw nekkat xale bi daa ñëw dama nangam mu bëggoon xam lan la xam nga droit nag laajte dëgg la comprendre nga mu ne la nangam teg la argument yoo xam te ne jël na doom ñu ne ko bu ëllëgee ray ko comprendre nga bu ko defaatee dénk naa la ko defal nangam ak nangam waaye des fois nga gis koo xamante ne day dóor ngir dara dóor ngir jéppi na yaayam wala dóor ngir soxor wala dóor ngir n'importe comment dëgg la wala daa dóor doomam mu bëgg a fayu pour fayoo ko si doom bi làq doom dóor dëgg la ndax foo nee zéro boo gisee boo tourné am na 10 maanaam côté négatif ak positif chaque jour ba mënul dem bàyyi doom dëgg la ñii dañuy dóor ngir corriger dëgg la waaye ñii dañuy làq seen doom dóor doom dóor dóor doom doom te du yoon wala denc sa doom di wax doomu jàmbur musiba boo xam ne yaayam bu ci déggoon tey bu bala àddina la dëgg la loolu moo tax léegi kenn nangootul gis doomu ja te da ngay romb doomu jàmbur si mbedd mu def naka sa doom imagine tey lii am li nga xam ne manifestation yi am nga romb sa doom nga romb doomu jàmbur xam nga ne kii doomu jooma la
alayee nga oojooma déedéet kan kii bàyyi ko mu rey ko ndax yaayam ku ko laal rek mu àkk si la xam nga loolu day tax sa bu ñu ko gisee ñu koy rey sax mu ngi noonu day bàyyi ñu rey ko parce que li nga def moo tax ñoom amatuñu fit pour ñëw di wax sa doom quoi que ce soit donc dañuy waxaat encore une fois muy yaay yi ak mag yeeg rakk yeeg yëpp ku gis koo mën a jubbanti ngan la waaye oo ko si ruxu ku gis sa xarit di def lu naka sadul noonu woo ko si ruxu nekk su ma sañoon kat booy defeel nii wala su ma sañoon kat jànq defeel nii ak nii ndax lii ak nii mooy jëmale réew kanam mais du ma gis nga nekk si naka sadul noonu ma bàyyi la si kon dafa mel ni kon li ma bëggal sama bokk bëggaluma la ko donc ñi nga xamante ne ñu ngi woote sama numéro 78 bi dagal leen ma ko foofu waaye dama bëgg tey sama yi dem parce que bëgguma ko teg fii tamit semaine bi yeneen ñëwaat day encombré table bi ubbilee ma ligne bi ñu woote 78 116 82 38 ku dugg rek dama lay jox peñe bi ngeen dem ak moom parce que sonn naa si yëkkati bi teg bi ndax bu lundi ak jàmm ñu mën a indiwaat yeneen yu bees incha allah donc numéro yaa ngi seen bas écran mën ngeen jël seen téléphone ngeen woote 78 116 82 38 dafa am ko leen di siis si ndogu yi fii moom nee na tànk amul ndogu yi duñ ko joxe waaye sàllaaw dinaa ko joxe 78 116 82 38 mooy numéro bi ay co mi ngi noonu tey ñu gis ne ñi nga xamante ne tey xam nga des fois ndeysaan nit mer manifestation am nit mer jël tata dóor maa nga jël bus dóor mais loolu est-ce que tam boo ko defee tey ngay xëy mën a liggéey ji dangay taxaw si arrêt 1 heure de temps te doo gis bus bu ñëw lu ko waral parce que yaa yàqal sa bopp la waroon ñëw foofu yaa ko taal mbala yaa ko tojot dañuy def loo xamante ne dañuy topp suñu xol ba yàqal suñu bopp ñun bu ñu tegee bus suñu bopp la ñuy sonal ndax ñi ñuy xeexal am nañ seeni oto bu ñu xëyee seen oto yi leen jël seen biir kër yóbbu leen ñu liggéey ji ñii bu ñu xëyee seen oto yi leen jël seeni doom yóbbu leen ñu jàngi ñun baadoo lay nag bu ñu xëyee ñooy taxaw si arrêt yi di xaar bus yi di xaar kaar yi pour ñu ñëw ñu mën see dugg mën a dem doxi suñuy soxla donc loolu bu ñu ko defee amaana suñu bopp lañ ko defal moo tax ñuy wax taaware sénégalais il faut ñu ubbiwaat seeni xel bàyyi faj mer boo koy faj danga koy fajee sa alal mais bu ko fajee si alalu mbooloo ak lu mu mënti doon dañuy wax ak nit ñi aussi ñu bàyyi xel bu baax a baax si ne boo yàqee loolu sa bopp nga yàqal parce que la yaa siy dugg waaw loolu moom dafa nekk mooy li may wax rek ñàkk yar la rek dëgg la maa ngi tuub nag ci kàddu gi kay mooy yoon ndax sa alalu baay tey lañu ne ragaluñu loolu li nga xam ne sa papa moo ko moom doo ko fekk ci mbedd mi di ko yàq déedéet mais li nga xam ne alalu gouvernement la gouvernement moo ko moom te ñëpp si la ñuy jariñu ñun si la ñu bokk nga jël ma riirandoo rek genn wàll gi yëpp ma riirandoo rek moo leen si dugal coow yëngu na rek nañ gën a xumbal coow li mu tàkkarnaase fu ne xeer aw fa dëgg la amul sens parce que am na si bëri na si ñoo xam ne ñu ngi si mbumbaay mi sax te li tax mbumbaay mi jóg ànduñu côté boobu dëgg la bëri na si gis nga ñi xam fi ñuy teg seen tànk ak ñi xam li ñuy def ak ñiy fal ñu ngi ci kër yi tëdd affiché ma sama numéro waaye ñu ngi ci kër yi tëdd mais ñi ne ci mbedd mi di mbumbaay lu si bëri amuñu sax carte bu ñu voté dëgg la amuñu carte de bëri na est-ce que remarqué nga dara gis nga tey mën naa woote ma am mbooloo bu bëree ñu ne kii am na mbooloo de suba nga woote mbooloo nga ñëwoon si man mooy ñëw si yow dëgg la moo tax gis nga àddina nit dangay am dal rek ak nekk ci tranquillité tranquillité mooy lépp dëgg la nit boo rombee coow sax te xamoo nu coow li demee demal sa yoon avancé dem sa yoon dox sa dox lijjanti li ngay lijjanti yaakaar naa ne boo ko defee xeer du dal sa kaw wax du dal sa kaw sa deret du tuur dëgg la mais bu fekkee fu ñu wootee mbumbaay nga ne tey maay dàq xeex maay dàq histoire am na ñoo xam ne dina leen jaral jóge fu ne paas dugg ci oto yi ñëw ngir xeex sànni xeer def lu ne te duñ ci lenn dara jaru ko dëgg la ndax ñi nga xamante ne ñoo tax nga koy def macha allah ñu nga tëdd seeni kilim di leen ëpp kon dee leen calculer seen bopp calculer seeni waajur dëgg la mbedd mi ngeen ne di def naka sudul noonu teguwul ci yoon ñu ngi leen di ñaax góorgóorlu leen seen bopp àddina dafa doy waar dëgg la nit moom boo góorgóorloo sa bopp rek lu bari mën na laa bañ a dal dëgg la mu ngi noonu macha allah mu ngi noonu donc nag il faut ñu góorgóorluwaat bu baax a baax te bañ bàyyi mbumbaay beeg rumbaay bi ndax dafa am loo xam dama si yam keroog maa ngi la koy wax keroog bu ma demee si lacrymogène yi ba poñe ma fa élèves yi ñoo doon grève mais si biir élèves yi da nga si gis ñoo xamante ne dañoo solu téere tilim xanaa dañ liggéey woon dégg na fii am na xeex rek comme ni nga ko waxee ñu daw ñëw dugg sa xeex ba te élèves yi kese ñoo koy xeex de ñoom dañ koy xeex ñeneen dañ koy xeex bëri dañuy mbubboo comme étudiants yi ñooy xeex fekk ñeneen dañ si biir élèves yi ñooy xeex seen droit ñu ci bëri maanaam programme yooyu lañ yàkkam dëgg la ñaaw teef jël sa alalu jàmbur
jam si nit. waa dañ la yabal. dëgg la soxla nañ bakkan nañ ko wax te dee. mbaa ñu contour la. mën na doon sa noon boo xamante ne dëgg la occasion la doon wër. visé na ware. kay ay nit fu mu teg tànkam. toujours ma wax leen ko. billaay dëgg la stratégie kay bu mu ko teg jot la dëgg la. bëgg koo faagaagal. foofu la koy jotee. foofu la koy jotee. ñii jël téléphone ware rek. moo dëgg la dëgg la. comprendre nga. ñii sa maanaam ku si nekk ak li la yëkkati. mais man dama naan d'une manière générale. ñàkk conseil la. ak ñàkk conscience. tranquille dëgg la conscience tranquille. su dee am nga ko. di nga xalaat bu baax a baax looy def. dëgg la ak fi ngay teg sa tànk. dëgg la ndax tey lu si mel ni patrimoine national. par exemple. boo ko mënee jël taal. te mu leer naa ne. patrimoine bi ko bokk maanaam recherche la boo xamante ne. tegal foofu sa loxo ma ñëw ñu eggali ay que 78 182 38 allo. allo. salaamaaleykum. na nga def. maa ngi fi teg soxna si. waaw n'est-ce pas ci Sénégal ñu woote. waaw yaa ngi en direct ci Jama TV. seen bi la am na solo wax dëgg fa yàlla. macha allah. ci gis doomu jàmbur ñu def ci biir jàmm ci mbedd bi. boo ko mënee corriger na corriger. dëgg la. boo ko mënee corriger daal na corriger ko. dëgg la. waaw. dëgg la yaay booy tur bi ak foo ñuy woowee. soxna Aminata Sarr Grand Yoff. Grand Dakar. Grand Yoff. Grand Yoff. waaw. maa ngi lay nuyu waa Grand Yoff yëpp. ñëpp nañu ko dégg. macha allah yaa ngi seetaan yaay booy émission bi yaa ngi gis li tegu si table bi. waaw maa ngi nii en direct di koy seetaan. waaw léegi man dama ne dama fi teg ay sachet ndogu di ko joxe. waaw. dama la see bëgg a jox sa wàll. waaw. léegi am naa cag-cag bu may yóbbu léegi. léegi am naa ko mën a yóbbu li bay maye léegi foo nekk dinañ la fa fekk incha allah. macha allah. allo. da ngay bëgg a déglu ak télé bi nga déglu ak sa téléphone yaay booy. waaw maa ngi dégg. waaw Grand Yoff si fan nga nekk. ci sa numéro bi toujours ci wetu pont bi. d'accord dinañ jël sa numéro téléphone léegi suñu paree émission bi sooba yàlla dinaa la woo comme ça ñu continuer mën la ko jox bi sooba yàlla. waaw maa ngi déglu bu baax. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf. merci beaucoup yaay booy. macha allah mi ngi noonu xam nga comme ni ñu ko waxee léegi. gis nga nit day toog jël commande am di zappe rek. day yem si lu am solo taxaw. moo tax waxtaan lu am solo noonu la amee solo. dafa am solo. ñu nekk ba Grand Dakar. di safoo télé bu mag bi. dëgg la Jama TV. bu nekkoon mu zappé def ni yeneen ni waaye def ko. dëgg la parce que tamit lim fi dégg xëy na doy na. dëgg la doy na ko. buñ toogee fii wax dëgg neex yàlla luy yeete rek. si la ñuy dëgg la. waxuñu fi suñuy waxi bopp. waaye luy jëmale réew mi. kanam dëgg la. ndax ku wax si social. yaa ngi yee ñeneen ñi. dëgg la dëgg la Aïcha xaama jëlaat ki nekk si ligne bi sama ligne waroo leen ma ko woon tëjal depuis le début allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi nuyu naa la. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. est-ce que doo wax bu baax tuuti rek waxal si yëkki sa voix bi tuuti rek. waaw waaye koor gi la de. dëgg la tur bi ak foo ñuy woowee. Omar Sène maa ngi woote xaar yàlla. Omar Sène xaar yàlla maa ngi lay ziar naka waa xaar yàlla. waaw ñëpp a ngi fi ñu ngi mbaa ñu si jàmm naka koor gi. waaye koor gi nii moom ñu ngi si kawam de. alhamdulilah nooy dundee weeru koor bi ak suñu émission bu baax bi ma ànd seeg samay invité ñuy waxtaan lu am solo. waaw am na solo lool sax moo tax may participer nii. dëgg la. parce que li ngeen di wax nii dafa nekk ci ñun. dëgg la. surtout ñun ñu jëm si. dëgg la parce que lépp ñun la. ñun waruñoo nangu kenn dañu utiliser. dëgg la. parce que politiciens yi li ñu wax rek ñoom ñëpp benn lañ. dëgg la. moo tax waruñoo nangu ñuy yàq suñu alal parce que lépp ñun lay delluwaat rek. dëgg la dëgg la. parce que fan yëpp maa ngi romb ci arrêt yi. mais da ngay romb ci arrêt gis nit ñi bëri fa lool. taxaw une heure de temps. waaw lu mat 1 heure de temps wala 2 heures de temps. dëgg la. yoo xam ne biis la ñuy xaar te mënuñoo gis biis. te ñoo ko yóbbee suñu bopp. waaw te loolu yëpp ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp. dëgg la. nit moom boo xamee am na ku ko wax léegi nii boo xamee sa bopp. lu bëri doo si dugg. nit gi nag war ngaa mën a xool man lan laa. dëgg la. wala lan laa ci société bi. parce que am na ku ko waxaat léegi nii. bu dee sa alalu bàyyi. am na bët duñ koy xoole. doo ko yàq dëgg la. bëggoo sax bu dee sa oto bàyyi sax bëggoo sax nit xelerom sax xoos ko. waxatuma la nag loo xam ne ñun ñëpp a ko moom. dëgg la.
li nga yàq yaa ko moom man maa ko moom dëgg la dañ ko war a sàmm comme ni ma ko war a sàmmee dëgg la loolu daal en tout cas buñ ko jàppee woon noonu lu bari duñ ci dugg macha allah émission bi nag dafa am solo naal ma lool xanaa koor gi ma xaw a jàpp nag ba dëgg la koor gi dalaa jàpp li ma ci bëggoon wax yëpp dama ko si mën a wax mais en tout cas am na solo lool sax bu baax a baax si dugg bi macha allah yéen a ngi yéete xaar yàlla waaw xaar yàlla laa dëkk ban côté côté boulangerie Bamba d'accord dinañ jël sa numéro téléphone léegi am nga fi benn sachet ndogu waaw incha allah dañ ko yónni livreur incha allah mu indil la ko boo jotul tey rek suba di nga si jot suba si incha allah merci maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye jëlee ma numéro téléphone yi dégg nga merci beaucoup ayca mu ngi noonu yéen itam mën ngeen participer nee naa foo leen mënti nekk rek mën ngeen woote numéro téléphone baa ngi noonu 78 116 82 38 bu saturé nga jël 206 209 nga daal di ba 54 daal di am accès si biir émission bi gis nga jooma li ñu di wax mu ngi nii xam nga tey waroon nañ àggali suñu thème mooy thème social bi ñu nekkoon waaye tey Sénégal ni mu mel amuñu woon droit jël beneen thème di ko waxtaane te bàyyi li xew tey dëgg la moo tax ma ne tey faaw bu ñu ñëwee amoon nañ suñu thème bopp mais faaw bu ñu ñëwee il faut ñu waxtaan si li nga xamante ne moo xew si réew mi gis nga kii nga xamante ne moo dëkk xaar yàlla génn ni mu xamee lii bu ko ñu bëri xamee woon noonu wala ki njëkk a dugg li mu xamee lii bu ko ñu bëri xamee woon noonu amaana li ñuy def dinañ si bàyyi suñu xel bu baax a baax joom ndax dama naan ni conscience dafa nekk ci ñoom. mu ngi koy wax ci biir waxam. dëgg la te boo déggee ni muy waxee sax xam ne. maanaam ku xam lu bari la. dëgg la ku xam fu muy teg tànkam la. dëgg la waaye ku xam lim bëgg la. dëgg la moom de bokk ci ñi nga xam ne dañuy jug rek xeex. xeex ngir baatu xeex kese. maanaam ci lu mu dugg rek. dëgg la am fu mu ko teg. ba tax na exemplaire la. macha allah ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. am na solo. dëgg la dëgg neex yàlla nag kaddu soññe la fi wax. dëgg la kaddu yeete. rek la fi wax. dëgg la waaw nañ gën a conscient. gën a xam ne. li ñuy yàq rek. suñu lay répercuté. mu ngi noonu budget Sénégal. waaw suñu budget la ñoo ko moom xaar bi ñoo ko moom. fi li ñu yàq suñu bopp lañ ko yàqal ëllëg suñu moo tax ne bu ñu xëyee. naan ceeb 600 la. diwlin 800. kilo soble 500 bu ñu mel parce que ñoo ko teg suñu bopp. ñoo ko teg suñu daa bopp waree. xam nga àddina moom dafa am nit ñoo xam ne saa yu ñu xëyee ci fitna la ñuy dox ba ngoon dëgg la am na nit ñoo xam ne ay nitu fitna lañ maanaam bu ñu xëyee ñu ngi xool fu problème am rek bañ mën ci dugg dëgg la gën ko yëngal xam nga xool ñaari nit yu nekk ci problème ñu ruux leen bañ gën a jaxasoo dëgg la xam nga mais àddina boo ci nekkee da nga war a nekk nit koo xam ne toujours mooy kii li mu wax rek da ngay réfléchir di utiliser sa xel gis nga sa xel bu la lim la jox rek bul tëb rek utiliser lool da ngay wéet nga xalaat sa deuxième xel li mu naan ruxumalukaan waaw kay lim la jox dugg si nga doog a def loolu dëgg la ndax àddina dafa nekk loo xam ne daanaka yàggul def ci lu baax dëgg la lu gàtt la mais it lu mitti la it ci benn côté boo xëyee da nga war saa yoo xëyee di xool loo xamante ne da lay jëmale kanam nga di ko def mais pas lu lay jëmale ginnaaw ndax alalu réew mi li nga xamante ne ñun ñëpp a ko bokk muy lu mel ni bis yooyu nga jël toj sànni xeer yàq bu subaa mu gaare nga war a xëy liggéey fooy jaar sa morom xëy liggéey fu muy jaar te ñiy xëy di liggéey yëpp ñii dañuy dem ci hôpitaux yi malade yaa ngi leen di xaar dëgg la macha allah ñii di dem ci prison yi ñii di dem war leen yóbbu lu ñu lekk war a yóbbu lu ñu lekk ñii di dem ci marché yi war a jaay te bu ñu jaayulee ñun si ñooñu la ñuy dépendre pour mën a dund ñi génn àddina ñu war leen yóbbu ji sa armée fi ñuy jaar waaw léegi fi ñuy jaar waaw kon nañ delloo si xel yi dindi fitna bi fi ne te ñi nga xamante ne macha allah ñoo nekk ci problème nguur gi la problème nguur gi la loolu bu concerné wuñu bi ñun nañ leen bàyyi ñu jënd seen cas seen biir jeex na ñu régler li ñu war a régler ut loo amal sa bopp ut loo dimbalee sa njaboot dëgg la maandu dafa gën ci lépp dëgg la nit ku baax da ngay maandu lu sa yoon newul bu ci dugg macha allah mooy li ñuy wax toujours xam nga nee nañ tey jooma ak may naa am problème yoonu keneen nekku si may naa ak wari am problème yoonu keneen nekku si gis nga ñoom dañoo nekk mais ku ne xam nga sa moroom donc ñun waruñu nangu ñu ñuy dugal si histoire taa wari wax na ko ku ne sa problème boo ko amee mën nga kaa gérer ak sa moroom diw la ak diw bàyyi la ñu gérer seen problème buy wuy gi lu si suñu yoon ñun dugg waalew ñu
bunge bi amul solo parce que Amul boo ko benn bungee sens. doo ko jege amul benn balaa sens. caag nga toog sa kër may sa yaay jàmm may sa famille jàmm mais imagine tey nit di dem nga ne bu ñu xëyee nañ ko bunge ji loolu provoqué histoire la te tamit yàlla dafa def ne ñun suñuy gendarme yi ak suñuy policiers yi dañoo am famille comme ñun ay nit lañ comme ñun dañuy bëgg li ñuy bëgg ñun bëgguñu saa suñu xëyee rek yor ay tiir bal di tiire du seen sago parce que am na benn image bu ma gis nit taxaw ak policier keroog gis nañ ko école bu mu amee école bi ma demoon noonu ba mu amoon problème boobu dafa am policier bi dafa mujjee ñëw taxaw ak élèves yi di waxtaan ak ñoom kon ñoom bëgg nañ jàmm nañu bëgg jàmm boole ak policier yi ñu ànd nekk jàmm ndax jàmm lu dul jàmmaa ko jàmm si la lépp xaj. si weeru koor gis nga ci policier yooyu ngay wax jot na benn instant ñu delloo leen jukkal dëgg la parce que tamit li ñuy teg seen der métti na torop métti na trop Trop. ndax da ngay xool tey boo ci amoon borom kër wala nga am ci rakk wala nga am ci mag nit lañ nit ñun dëgg la dañoo jël rek opté ngir maanaam jàppale taxaw ngir population bi ngir sauver Dëgg la. sauver ñu ngir maanaam lépp loo xam te ne protection wu doomu aadama la foofu lañ taxawee mais tamit da ngay gis koo xam te ne joxul sax cër ki nga xamante ne mooy nitu tën nitu tën yi ne serait-ce que tenue bi mu sol normalement Dëgg la. waaye léegi dañ leen ñeme léegi teguñu leen fenn teguñu leen fenn dañ leen ñeme léegi mooy waral ñu jàkkaarloo di xeex du lépp du dara man dama leen di yërëm Dëgg la. su fitna amee waxuma la dara waaye ñoom seen habillement yi ñuy sol ak yooyu dafa metti est-ce que xam nga tàngaay bi ça tourne autour de 12 kilos ah kay dafa tàng yooyu ñuy sol yooyu dafa diis. imagine toi nga boole kook ay daw Billaay ay boole daw. kook ay xeex Billaay léegi dëgg la. bëgg a sauver sa bopp lay sànni xeer yooyu bokk na ci sama xalaat bu gàtt li tax des fois sax nga dégg ñu ne Dëgg la. homme de tenue def na crime bi wala Billaay ndeysaan. faraluñ leen si waaye Fa- ngay bëgg a protéger sa bopp dëgg la. déjà dem nga ba loof Mais ñoom. sonn nga nañ leen di bàyyi xel mais ñoom ñooy protéger ñoom tey bu ñu leen amul nekk ñu si kaaraange parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange réew ñoo yor suñu kaaraange dëkk donc am na loo xamante ne respect la pour ñu may leen ko xale yi léegi dañoo ñemee policiers yi ba taaware dañuy taxaw di xeex ak ñoom nii di xeex ak ñoom mais respect bi fi mu war a am yëpp dafa bari. ndax ki nga war a njëkk a jox cër mooy sa njiitu réew. ndax macha allah nit moom. ki la jiite. nga bëgg ko nga bañ ko. da nga ko war a jox cër. dëgg la man ni nga may gis nii débat bu ñuy débat jëmale ci gouvernement man duma ci wax. dëgg la parce que loolu du sama vie. te concerné wu ma. dëgg la man sama carte laa am. bu voté jotee xeexuma xuloo ma. bu ma demee ba ca mbañ gàcce ga. Dinaa man xam naa ki ma doy. Dëgg ma la. sànnil ko ko. wuñeeku dem toog. xuloo ma xeexuma histoire ma indiw ma fitna. nañ ñaan suñu réew mi jàmm. dëgg la jàmm moo fi war a am moom la ñu xam. waaye yow amoo respect. yow ki la jiital boo ko respecté wul ñamu yónni. doo leen jox cër. déedéet ndax ñamu yónni mooy ñi ngeen di wax. borom tën yi. dëgg la kenn respecté wu leen. dañ leen di affronter. di xeex ak ñoom. di faalewuñ leen. lu leen neex la ñuy def teguñu leen fen teguñu ko fen te Amuñ ñoom respect. ñoo yor kii bi protection bi. Dëgg la. sécurité bi ñoo ko yor. dëgg la ñoo ñuy protéger si lépp. danger bu nar a ñëw suñu kaw boo xoolee. ñoo presque koy ci ñoom am lay dal. loolu rek mënoon nañ ko loolu rek war naa tax kenn ñu ku am ne fa di lu xalaat. yërmande tuuti si ñoom billaay dëgg la loolu de lañ fi nekkee protéger ñu suñu bien ak ñun étant nit gis nga tey ñenn ñi amuñu seen fay mu ngi noonu tey ñenn ñi xeex bi day neex si ñoom xam nga lu tax parce que dinañ am lu ñu dajji dinañ dem sàkki boutique yi dinañ fekk boutique yu jaaru jàmbur ñu dajji ko jël ko ñii fekk yeneen boutique yi yeneen supermarché yi mag yi dajji ko ñii dem si station yi dajji ko Loolu ku ne yëpp rek tegu- loolu yëpp teguñu ko fenn. lay sa jóguwaay si manifestation lay sa jub lu daxa kay daxa kay ku nekk la tax a jóg te kay wax la ki sàcc tax a jug day sàcc ba di ñaan yàlla si ëllëg sa coow li gën a yokk dëgg la ki xeex ju tax a jug am ñoom te de moom xeex dafa nekk ci ñoom dañoo bëri histoire dëgg la ñoom de buñ sañoon chaque jour fitna day am yàlla moo leen moo jaalee noonu waaye ñi nga xam ne maanaam jàmm da leen tax a jug à chaque fois ñu ngi naan ay waay ba heure bi pare waaw ba heure bi dara am dëgg la ñu ngi ñaan yàlla Ñenn- loolu fay si saasi ku nekk nga mel nekk wax ni nga mel. ñeneen dañuy xëy Ku nekk tey wax ni nga mel. gis ne fii gis dëkk bi ne saa yoo ñu naan waa xanaa tey mooy li ma la doon la wax moo tax sànq, amul mooy nitu te affaire fitna. bi warul yëngatu mooy nitu fitna bi ma la doon am na ñoo Sama xam ne genre bu ñu gi. xëyee ci fitna rek la ñuy dox. Dëgg la. lu yëngatu rek problème rek. dëgg la. dañuy kontaan seen xol day neex. dëgg la dañuy féex. dëgg waaw mais information kaa. dëgg la kaa lañ war a Kaa, bàyyi waaw. kaa. fuñ toll Sénégalais moo ay bëgg kaa.
baaxul. ay ca mi ngi noonu ba léegi mën ngeen participer seen numéro téléphone baa ngi seen bas écran 78 la 116 82 38 waaye damay nuyu tonton Thierry bu baax a baax ak ñëpp ñu mu àndal su ma fa jigéen rek daal di nuyu Dramé kaa ngi soose moom mu ngi fële sa ñaay ba ñu ngi koy nuyu baax a baax mu nuyu waaye taaxadi mbóoj bu baax a baax mu ngi ba bulga di sama wëjja di chéri tonton Seydina waaye man si wëjjee laa bokk maa ñaaneelu paa bi moom loolu lay bëgg a dégg macha allah waaye itam ku baax la nit ku baax la nit ku bëgg nit ku dal nit ku mën a teral nit famille bi tey ku fiy jóge ak foo mënti jóge si àdduna si moom ngay dal bu la neexoon mu ne la dama jëli appartement mbaa ma ne dama uti néeg mais ku ñëw day génne ay néegam jox la nga dëkk taaxadi yàlla na sa jàmm yàgg ok 78 la 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam na ngeen def ça va ñoo ngi fi sëñ bi nuyu nañ la bu baax a baax waaw maa ngi leen di fay mbaa yaa ngi si jàmm tey baat bi dafa mel ni dafa suufare tey koor gi jàpp na ñëpp de est-ce que doo ko yëkkati tuuti waaw dëgg la de ça va yaa ngi si jàmm waaw ça va alhamdulilah yaa ngi si tur bi jàmm ak foo ñuy woowee maa ngi leen di woowee Ngor waaw ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di xool waa Ngor nañu def waaw maa ngi delloo ziar bu baax maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu ngi lay fay bu baax a baax alhamdulilah macha allah noo gisee émission bi xanaa kontaan ci rek li ngeen wax ni moom am na solo trop billahi wallahi waaw parce que allo Aïcha kooku dem na keneen duggaat si numéro yooyu seen bas écran ñaar numéro yëpp boo si woote rek da ngay daal di dugg tey comme ni ma leen ko waxee woon xam nga boobu ba léegi jooma affaire yi mu ngi ñu yeew fii lekkuñu ko yóbbuwuñu ko suñuy kër te duñ ko mayee tamit man xaw ma loolu xam nga man lu ma xam nga man daaw du jigal ndeysaan dama si daan tooñ su ma tegee dara ñuy maye ma tonton Moussa ku ne allo ñu ne may nañ la ku ne allo ñu ne may nañ la mu taxaw si dernier caméra bi naan ay del def nàng man noonu laa mel noonu la ma yàlla bindee donc yéen ñi nga xamante ne yéenay woote nee naa ne foo leen mënti nekk incha allahu rabbi dinaa jox cag-cag mu indi leen ko ba fi ngeen nekk léegi damaa am livreur Dembaay sama livreur léegi Demba moo may yóbbul samay ndogu incha allahu rabbi mu wax ñaata la rek ki war a fay bu coow li daal di jeex ay ca mi ngi noonu yéen itam participer leen ngeen woote li si table bi tey dama ko bëgg a maye tey ndax suba damay indi yeneen donc yi tey il faut mu jeex ku woote rek incha allah daal di si am waaye dem waaw akaami fi ñu ne des fois dañuy toog di seetaan di démb da ngay génn gi ne la xool damaa dugg ba sonn damay ligne bi damay incité ba sonn kay ñun rek la ñuy topp ñun la ñuy topp waaw non macha allah xam nga li ne gaaññi li ñuy gaaññi kenn du ko ji kenn du ko jeex waxee mu ngi noonu lépp kenn du ko jeex ay kay yaa war ay kay mu ngi noonu li ñu wax rek si yéen lañ ko jàngee macha allah donc ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi toog di ñu seetaan actuellement waaye itam jël leen seen i téléphone ngeen daal di woote su ko defee rek li fi wërsëg si table bi ngeen daal di koy jël ku ne ak la nga bëgg nee naa leen fii ba Korité bi di ñëw jooma dañuy àndandoog téléspectateurs yi dimbali leen si ongle dimbali leen si tatouage dimbali leen si lettu xale dimbali leen si greffage yu mag dimbali leen si ñaw dimbali leen si ay yére Korité macha allah kay dimbali leen si ay ñaw yoo xam doo fay dara ravitaillement bi ndugg bi lépp fi am donc daal li ma leen di wax daal mooy lenn ku bëgg ku ne la nga bëgg na nga ko wax boo bëggul pege ñu bind la si liste bi nga xamante ne fàtte naa dàll yi damay may itam ay dàllu xale ak dàllu mag mu ngi noonu boo moytuwee sax ma boole si kolu mag ñi nga xamante ne bu ñu bëggee julli ci Korité bi falaa koy saani ëpp na ay ca mi ngi noonu ñu ngi nuyu sponsor yëpp macha allah nuyu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal ndax kenn du ñoom jooma ngay liggéey taaware ñu ne la maa la jàppalee lii wala maa la jox lii wala oowal sa ñi lay woo nee na ñu ñëw place sàngam maa leen jox nàngam xam nga loolu dafa neex moo tax def lu baax ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk média comme yow comme man comme taaware ñuy liggéey def lu baax rek moo ñu war xam nga lu tax parce que nit ñi dañuy toog di la seetaan partout ngay def social man de aw ma wax naa leen ko nee naa leen aw ma dërëm maa ngi nii des fois nit day ñëw di sama problème fekk ma yor 100 francs wala 200 mais toujours yàlla daf may suturaal li may def nii yëpp ay nit ñoo may gis li may def ñu xam ne lii bu ñu si jàppee mu gën a dox ñu teg si seen loxo noonu la demee ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla weeru koor gii lépp lu ñu si bëgg yàlla na ko suñu borom defal bu déwénee lu ñu mën ren mën déwén lu ko ëpp waaye itam bu déwénee man yàlla naa am di joxe amiin toog sama oto yàpp samay bagage
kay mais da ngeen jooma fii di jege taaware fii di kii jaal yi waaw loolu neex na waay pourquoi pas mi ngi noonu nañu ko yàlla defalal ñun ñëpp incha allah képp ku am mébét bi loo bëgg rek sa xool yàlla na ko suñu borom defal si lu baax ndaxte loolu rek moo fi ne wax dëgg yàlla yéen itam jël leen seen téléphone ngeen participer waat bu nit duggaatee dama koy bàyyee taaware mu wax ak moom bu paree mayal ma ko benn sachet ayca na ma dal bu paree waatee keneen wootee ma sànni ko jooma mu may ko benn sachet xanaa foofu neex ayca mu ngi noonu ba léegi rek comme ni ñu ko waxee woon rek waxtaan des fois dafay ànd ak tuuti cas il faut ngay ree waaye nekk si absolu bi rek di leen def lii leen def waaye des fois ngay jékki-jékki di ca baxal loo xamante ne gars yi dañuy nerveux ayca mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ayca yéen tam waa Ngor bi moom bëggoon naa mu duggaat waa Ngor maa ngi nuyu waa Yoff tam bu baax a baax ndax ñoom itam macha allah dañuy topp li nga xamante ne moom mooy émission bi ba saa bu émission amee du ma pare te waa Yoff duggul maa ngi jaajëfal ñoom ñëpp bu baax a baax ayca ma jëlaat ki ne si ligne bi allo allo oui allo soxna si waaw may mun a yooyu kii de ko ma xam la naka moom ça va maa ngi si jàmm sant yàlla man la taa asu ziar naa la maa ngi si jàmm kontaan naa ci dugg bi torop waaw gis nga macha allah naka waa kër ga allo ñu la ndokkeel si koor bi parce que damaa toog nii tey jii ne xaaral situation lay xaama dugg tey moom damay suivre may la kay macha allah kontaan naa bu baax a baax waaw sax na ci affaire yi nag yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax nii waa ñu ngi góorgóorlu bu baax macha allah ñaanal rek ñaan li leen mbokk si koor bi rek maa ngi suivre waxtaan bi mu am solo bëgg a dee vraiment dëgg la macha allah ma ànd see sama invité yi macha allah yaa ngi koy assuré bu baax a baax yaa ngi jëm kanam dëgg la amiin yaa rabbi amiin ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax loolu ma tax da yàlla yokk dee amiin ñu bokk ñu ñëpp taasu incha allah yàlla taaware nga nuyu ko mu teral la salaamaaleykum maa ngi leen di ziar ñu ngi lay delloo ziar bu baax ñu ngi kontaan ci waxtaan bi am na solo macha allah macha allah yéen a ko moom yéen a ko moom macha allah yàlla jàppale incha allah amiin yaa rabbi may nañ la benn peñe ndogu waaw sa yaa ngi nii joxe gis nga ko nii loolu moom kontaan naa moom sama doom la waaw nee na may la benn sachet nag waaw kay mi ngi noonu mooy sama doom la sama xarit la macha allah yéen da ngeen baax yéen da ngeen baax dañoo dugg rek di ko ndokkee gis affaire bi di jaay rek mu ne xaaral ma woo ko nii de sama dëgg la macha allah kontaan naa bu baax mu ngi noonu maa la gën a kontaan amiin yaa rabbi amiin boo amoon koo yónni léegi nag mu daw ñëw si télé bi balaa ñuy jeexal déet waay waaw ñu jox ko pañe bi mu indi ko ndax dogu lee mu jot balaa dogu di jot nga fekk nga dajji ko di dogu sa ndogu di ngi ñaanal nag mu yokku waaw dëgg bàyyi la yow nga seeral ma ko yónnee man xam nga bëgguma di seere yi mu jox ko livreur bi rek mu seeral ko waaw léegi xam nga livreur bi xam nga du dem Wakaam rek looloo ma si metti waa Wakaam da ngi ñëw si télé bi waaw utal koo yónni rek ku mu mën a doon rek na ñëw léegi bu ñëwee bu taxawee fii rek bu wootee incha allah ñu jox ko kii bi ñu jox ko peñe bi incha allah ma dinañ dégg bu soobee yàlla merci beaucoup Taasu kontaan nañ jërëjëf merci Aïcha mu ngi noonu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax moom taa asu sama rakk yaay la ñoo bokk benn baay mu nekk fële sa néegi bulga maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye itam comme ni ma ko waxee woon nee naa bulga moom su ma fa duggee rek il faut may wax si taaxadi ndaxte nit ku baax la kooku taaware taaxadi nit ku baax la wax dëgg yàlla ku oyof ku bëgg doomu aadama gis nga ndeysaan suñu maam bu ñu daan dund da leen daan defal ba ñoom ñuy toog ba tax na léegi njaboot gi yëpp foo mënti nekk si àdduna foo mënti wàcc doo dal hôtel doo dal fenn sa këram ngay dem te pourtant ñoom am nañ leen jëlee hôtel dëgg la te bu ñu fa demee dépense du leen war lépp moo leen koy defal mooy togg añ ba mu neex bul ga lu fa mënti xew boolam dafay dugg donc loolu ku baax rek moo ko mën mu ngi noonu Aïcha ñu jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo allo oui
allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si noo def. waaw ñu ngi si jàmm. mbaa yaa ngi si jàmm. allo. Aïcha boo leen wootee ñu ngi leen di ñaan ngeen bañ a dégloo ak seen télé da leen déglu si téléphone bi sinon déggante bi du neex boobu ba léegi télé yi koy jooy ci noppeeguñu. ku woote bëgg nga dégg sa bopp si télé bi waaye tamit est-ce que dëgg la tamit. mi ngi noonu Aïcha Tawaré ma tourné waat ci yow. dafa am loo xamante ne ñun suñu yaay yi pour loo xamante ne message lay doon. pour que ñu génn si thème boobu message boo xamante ne message bu fort lay doon boo xam ne xale yi. dinañ tey mën naa ne yaay yëpp yaa leen fi toogal. ku si nekk sa doom war nga koo xëcc si ruxu. waxtaan ak moom. tey yaay yi boo leen doon wax tey ñu wax ak seeni doom fan nga leen mën a jaar. yaay yi moom fi ñu leen mën a jaar bari na. macha allah fi ñu mën a jaar yaay yi bari na. ndax man yaay laa déjà. dëgg la. xanaa di leen gën a ñaax rek. ci njaboot gi. ndax macha allah doom moom boo ko juree. dafa am lu la suñ borom sas. dëgg la. sas wi nag pour nga mun ko matale. da ngay yar. dëgg la da ngay yiir. da ngay dundal. da ngay toppatoo. dëgg la ndax doom nag macha allah boo ko juree fi nga ko war a juree. yar ko fi nga ko war a yaree. manqué loo ko dara te pattaloo ko làggaloo ko. moom lim la deseel rek mooy delloo la njukkal. dëgg la njukkal gi mooy. yaru. foo ko awale mu aw fa. loo ko tere mu bàyyi. dëgg la loo ko sant mu def. yar nag bokk na si xale bu yaroo dëgg. day nangoo dem yónnit. dëgg la bul ne sama yaay wala sama papa rek laay demal yónnit. yónnit bu tegu ci yoon. te jaar ci yoon. buñ la ko yónnee. dawal nga dem ko du la wàññi dara. dëgg la ndax ñaan yooyu mag ñi di la ñaanal. daf lay jëmale kanam rek. dëgg la macha allah maa ngi ñaax yaay yi. di leen wax ne Sénégal fi mu toll. dafa bari ay xat-xat. dëgg la bari ay rëq-rëq. macha allah naam réewu jàmm la. waaye nañu yar suñ doom yi. xirtal leen ci lu baax. dëgg la di leen yiir. di waxtaan ak ñoom. ndax doom. du caage nag da ngay bàyyi ba ñëpp toog rek. nga di ko yar. dëgg la doom boo bëggee mu yaru dëgg. da ngay wéet ak moom. dëgg la neexal ko. ne ko lii de. bëgguma ko. li nga def démb de neexuma. dëgg la bu ma ko gisati. ndax nag dama laa jur fi ma la war a juree te manqué lu ma la dara. xale yi dofuñu. dëgg la am na nooy waxtaanee ak ñoom. macha allah li ngay wax dañ koy xam. dëgg te la dañ koy doxal. ñu ngi ñaax yaay yi. ñu yar xale yi. macha allah di leen toppatoo yaay yi nag sonn nañ ñu ngi yar. dëgg mais la dañ leen di gën a dolli rek. ngeen gën a jaaju ci njaboot gi. xale yi gën a macha am allah jom. xale yi gën a am jom. ndax xale yi nag macha allah ñàkkuñu jom. dëgg te la xale yi léegi macha allah dañoo mature. xam nañ li ñuy def. téléphone yi moo tax léegi xale yëpp a muus. dëgg la xale bu si ne. bëgg ngaa teral yaay. bëgg ngaa teral baay. dëgg la macha allah ñu ngi ñaax yaay yi. nañ gën a góorgóorlu ci njaboot gi. macha allah macha allah Aïcha Jooma comme ni ma ko waxee sànq nee naa la ñun lu am suñu génération la lu xew suñu génération la xam nga ñii demuñu dikkuñu puusuñu paasuñu waxuñu dindiwuñu xam nga tey manifestation du am nga nekk demal sama doom demal nga xeexi loolu doo ko def wala manifestation wala dara am nga nekk demal defi ji lii loolu doo ko def doo ko donc def. nag ñun suñu génération ñooy faral di def tuuxi duuna yooyu yëpp tey jii su ma la waxoon nga wax leen loo xamante ne comme ni koy yaay war a defee fa nga leen mën a jaar ba tax tey ñu changé parce que des fois ma wax dañu dégg nga wax dañu dégg Tawaré wax ñu dégg ku nekk rek ak fa nga bëgg defaroo gémmiñ bu nekk ak ka muy defar donc loolu moo am àdduna képp ku toog télévision di wax man amaana seetaan naa tax na déggeen defar na ma am na lu ma dégg si moom mu jot ma dooli xel amaana seetaan naa Evatra de dolli na ma amaana seetaan naa keneen ak keneen Mami Linguère même chose donc ñi ngi seetaan télé ku si nekk rek boo waxee man Evatra mën na wax ma dégg yow Mami Linguère rek mooy wax nga dégg kii soxna déggeen mooy wax mu dégg ku nekk rek ak fa ngay déggee donc tey jii yow su ma la waxoon nga jaar am foo leen jaar lan nga may wax fi may jaar xale yi di leen ñaan rek ndax man seen mbokk laa jeune laa ni ñoom dëgg la waaye jeune bu xam fu may teg sama tànk jeune bu xam te du ma nangu dara dem yóbbaale liñ naan këf ma yombul dëgg la te paaka laa kenn du ma jiitu sama mbar doon jeune war a wax ak yéen moo tax may lancer message ñu gën a xamal bu baax fi ñuy teg suñu tànk ñun jeunes yi xam li ñu bëgg waaye xam fi ñu bëgg a yegg bañ kenn détourner suñu objectif li ñu viser
visé nañ par exemple doon waykat. dëgg la. taxawal ci lancé boobu rek gëm li nga doon. defe da nga koy doon. dëgg la. visé nga doon docteur. amal fulla ne sama objectif. du fréquentation moo ma koy yàqal. dëgg la. du ma kumba du ma sàmba. damay doon médecin par force. par la force. nga visé ne. leneen ak leneen maçon laay doon. maçon bi dama ciy arrivé. dëgg la. dinaa dessiné ay bâtiment. dinaa. dëgg la. gis nga yàlla xol lay fay. dëgg la. te loo bëgg boo ci xaree sa tànk tuba yàlla defal la ko. li may ñaan jeunes yi di leen ko soññaat. ñu gën a xam fu ñuy teg seen tànk. dëgg la gën a xam li ñu bëgg. te am fulla. lépp loo xam ne mën na leen indi loraange. lépp loo xam ne. mën na dugg si seen vie perturber seen vie rek ko bàyyi. ndax tey ñaawteef bi ngay def. mën na la mujjal prison. dëgg la. ñaawteef bi ngay def mën na la yóbbu sa bakkan. ñaawteef bi ngay def mën na yàq sa vie. te du ko jar. ci loo xamante ne après ay regret rek. su ma yëgoon fréquentation ci looy dugg na doon loo xamante ne maanaam bul fréquenté ware parce que ware jikkoom neex na ma. comprendre nga. maanaam loolu sax lu baax la jikkoom neex na ma. waaye ci jikko yi ban jikko moo la neex. wala day naan. wala day tux wala day sàcc. wala ware nit ku baax la koy def te yàlla tax. jikko jooju man bëgg naa ko. waaye bul jël ware. comprendre nga di fréquenté ngir jikko bi mu yor. daal di histoire jikkoom dafa ma neex parce que pànk la. parce que nangam. xaw ma nag xam ngeen fi may waxee mbir. conseil bu may joxee la rek pour ngeen gën a prudent. gën a xam fi ngeen di teg seen tànk waaye xam li ngeen visé. te ñaan yàlla képp koo xamante ne bébét nga lu mu mënti doon. que ce soit muy lu baax. lu baax sax laay wax nag. ma ñaan sa lu baax sax. lu baax rek. bu fi toogee dëgg neex yàlla. lu baax a tax dëgg la. lu baax li gën la ñuy waxtaanee. képp koo xamante ne am nga objectif bu baax yàlla na ko yàlla sotti. amiin képp koo xamante ne am nga objectif bu safaanoo yal na yàlla détourné la. détourné sa xel. ah kay mu ngi noonu. donc lu baax rek moo am solo. lu baax kese moo am solo. donc àdduna boo fi nekkee surtout nga nekk xale li ñuy wax naan ku ñëpp tuf li nga tooy. tey man ñu xam may naa si bëri histoire ñu xam may naa saa bu xeex amee maa nga fa tey bu ñu demee ne gis nañ tey ñu dajji place sàngam wala gis nañ tey nangam am ñu ne may naa ngi si woon si biir parce que damaa weex dunk dañ ma tufli te su ma tooyee faw kuy wax rek il faut nga jublu si man. moo tax ñun jeune ak foo manti nekk koo manti doon. dañuy ñaan xale yëpp ngeen delloo si seen xel. te xam ne Ousmane Sonko am na yaay am na papa yéen itam am ngeen yaay am ngeen papa. amaana yow njariñ ba Ousmane Sonko amal yaay ak papa yow amaloo ko sa njariñ kon pour la nga dem xeexi ji. jaru ko ay ñu jekki nekk si ligne bi ma continuer allo allo. ayca kooku dem na bu ma nee duggaat rek mu daal di duggaat ngeen def nànk ligne bi ndax su ko defee 3 yi des mën a dem mu ngi noonu comme ni ma ko waxee sànq tey yow Ousmane Sonko njariñ ju mu amal yaayam njariñ ju mu amal papam yow amaloo ko sa yaay amaloo ko sa papa looy def lu du xëy rek di xool fu xeex am nga dem loolu du teral weejur. loolu du tax sa xolu weejur neex au contraire day tax sa yaay bu tëddee du nelaw. mbaa mi amee feebaru xol. xëy xool jàpp ko mu dee. wala xëy di jàpp ba jour jot ñu ne la sa doom gis nañ ko place sàngam def nañ ko nàngam. wala sa doom def na lii ñu ñëw annoncé la nga jaare fa. yow waroo jooy kon. li nga war a def mooy xam nga ne sama yaay li ko dal man maa ko teg. nga war a fas jom mais xale yi léegi. day def safaan. ñu gis ne lii. li ñu def jaaduwul. nit di leen oo di leen wax ak ñoom. nga yaakaar ne bàyyi nañ suba bu ñu demee. lu gën a garaaw la ñu defoon la ñuy def. mais loolu dama naan temps la waree. parce que boo bëree temps am jot lool. lu jug yaa ngi ci biir. ndax defe naa ne ku si mel ni waree tey du am sànce yu dul jeex. am yu ay programme yoo xamante ne ci wàllum liggéeyam. xat na xat boo xamante ne. wax dëgg neex yàlla tànn na leneen. lu dul bàyyi liggéeyam lii nga xam ne lekk na avance su jàmbur war ko yeggali kër yi dem di xeex. mais jooma est-ce que xam nga dara. tey jii li nga wax dëgg la de mais am na ñoo xamante ne sama genre gi dañoo neex a influencé. dañoo neex seen xel dafa neex a dëpp. dañu neex a dëpp seen xel. ak ñi nga xamante dañoo complexé. bëri mooy si dugal waaw. lii day am de li nga wax am na mais am na ñoo xamante dañoo neex a jàddale yoon. jàddale. neex a détourné. yaay gis rek côté ba boo demee am na beneen côté lu taxaw. dëgg la. kay moom mooy loolu. jooma yaay yi dañoo sonn. te macha allah am na ci xale yoo xam ne dañ leen jur fi ñu leen war a juree. mais ñoo ñëw ñàkk jom seen ñàkk jomu bopp. toujours ñu ngi indil seen yaay yi fitna. billaay dëgg la seen yaay yi di daw seen fit yi du tranquille feebar xalaat. problème doo nalaw guddi. bari na. te yaay yooyu macha allah ñu ngi def lu baax. billaay sëy bu rafet billaay dëgg la. xamuñu lu bon. yaree wuñ leen ko mais.
man dama naan xëy na yàlla mooy baaxal rek yàlla mooy tànn rek baaxal mais am na si xale yoo xam ne ci fitna rek lañ dëkk dëgg la sonal seeni waajur loolu yëpp li leen ko indil mooy li nga wax sànq complexe ndax tey jii moo lay dugal ci lu ne am na ñoo xam ne xëcc leen diri leen dugal leen ci dara dafa yomb dëgg la mu ngi mel ni tey jii mosoo tux xamoo dara mais sa morom mën na taal rek jox la ne la xëccal nga dem jaare fa raw ko moom ak waaw ak faible waaye boo xamee fi ngay teg sa tànk xam fi nga juddoo xam fi nga yeewoo xam li say nijaay xam ah macha allah yaakaar naa ne looy def di nga sóoraale xoolaat dëgg la donc il faut que ñu gën a amaat jom ñun xale yi toujours dama koy wax nee naa gis nga des fois gis ndey ju liggéey ba sonn nday ju def xarmat ba sonn nday ju def lu ne jaay or def lu ne ndax doomam ba sonn doom ja ñëw gën koo teg fii na tey jii yaay yooyu est-ce que yoon la wala ndax yenn yi sax bokk ñun gor parce que tey jii nit bu la juree sa nawle la doom nawle la kon nag yaay nawle la li ñuy waxee doom nawle la loolu la ñu war a waxee yaay nawle la te xam ne tey jii yow loo def ëllëg bu tourné sa yaay bu defee lu ne ndax yow nga xëy am noo mel du ko neex loolu sori na sax doom nawle bi ngay wax loolu sori na li nga wax doom nawle la comme waree mooy sama yaay kon nawle sa waree laa doon kay comprendre nga xam nga ni ma yaay nawle la waaye mooy sama yaay man doomam laa man nawlem laa loolu leen naan doom nawle waaye man mi di nawlem damay amaat doom kon doom sa nawle jooju moo taxit doom nawle la waaye yaay nawle la dëgg la yaay nawle la yaay yi jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax dëgg la mais nag yenn saa itam xale jaar ci yoonu dëng dajeex mag mu baax comme sànq li ñuy débat mag mi waxtaan ak moom rek foofu lay jaaree wuññeeku am na ñoo xam ne te mën nañ jaar ci yoonu dëng ku ne wax te du tàng ku ne yoonu dëng ku ne wax duñ changé loolu yëpp yaay yi liggéeyuñ ko dëgg la yaay yi liggéeyuñ ko yaay yi sonn nañ yàlla rek mooy baaxal dëgg la fu ñu toll rek nañuy ñaan yàlla baaxal suñu njaboot sàmmal ñu suñu njaboot ak njabootu àll beeg yëpp njabootu monde entier macha allah des fois ñu ne doom ji ñu ne tey boo baaxee ñu ne ndey boo bonee ñu ne ndey boo baaxee ñu ne ndey ne baay boo bonee ñu ne yaay kese kon ñun yaay moo gën a sonn kay moo gën a sonn kon dafa mel ni que ñun kon suñu doom yi bu ñu baaxee ñun la bu ñu bonee ñun la ana papa yi duñ leen wax dara ana papa yi il faut que tamit ñuy waxante dëgg xam nga tam des fois nga toog tey jël ràcc rek jëmale sa kanam di bu max benn côté rek mais il faut que des fois suñu papa yi ñu baal ñu ne dañuy waxtaan rek wax dëgg yàlla ngeen baal ñu bu baax a baax ndax yéen tax ñu nekk yéen tax ñu ñëw kon ñun boo leen ñu miser au monde comme ni ñu koy waxee ñu nekk si àdduna ngeen indi ñu kon bu ñu ñëwee am na loo xamante war ngeen ko def si yéen tey waruma taxaw di xaar yaa ji kese def imaginel da ngay jur doom taaware sa jëkkër toog nii doom ji di jooy nga jàpp lu mu lay wax jugal jël sa doom mu ngi jooy mais ni moom juru ko wala ay demal wax nga ne demal sa yaay jox la dama seey mais nag loolu yëpp cër la rek jooma pour ñi ñu ngi liggéey te macha allah lu ñu am am na ñu si bëgg lu yóbbu jooma lu ñu am ñu bëgg lu yóbbu lépp rek yaay ji lañ koy kon tey ji sa fi waxukaay la waaw dëgg waxukaay la bëgg lu yomb am na mais am na ñoo xam loolu cër la rek yow yaay gi sa soxla si yow la war a ñëw léegi nga am kon xanaa bu yàgg di faj sax tey nga am soxna muy faj di faj rek liggéeyul góorlu yattul demul baarul tey bu fajee faj ba leen fekk kasa yow waroo wax xam nga lu tax parce que yaa amoon nekk demal sa yaay sa yaay xamul fu muy jëli ci waaye tamit arrêté leen waaw xanaa waroo def nangam góor boobu mu ngi wujjanteeg kay nga war a def sa esprit même boo ko mënul defal sa esprit ne muy sama doom muy sama soxna dëgg la seen alal warul dem ci seen bopp dëgg la lépp man maa leen ko war a def mais waru ko sax ba nga jéem ba mënatoo soo demee ba mënoo sa soxna dans ce cas mën na la seconde dëgg la waaye boo defee loolu rek sa xel de comprendre nga maa yoo ko bokk dëgg da la nga war a def mais yaa ngi wujjante te góor daa am loo xamante ne maanaam góor soxna boo ko yor da nga koy yor yiir ko am na yoo xamante ne yow la wax boo mënul nag su soxna war na def waaye am na góor ñoom te dañuy mën seen soxna te duñ ko def te sibiti lañ ko gën a mënee ko seen biir kër dëgg la sibiti lañ ko gën a mënee ko seen biir kër taaware des fois nga gis koo xamante day maye ay millions sibiti bu duggee si biir këram 200 francs pour mu war dafa problème xoolal kay waaw nekk muus sibiti nekk gaynde si biir kër gi taaware ay ca loolu moom doy na waar parce que góor moom balaa nga teral kenn da ngay teral sa njaboot ba pare ndax njaboot gi nga xam ne yow lañ yaakaar yaa leen jur ñuy say doom muy sa soxna
ñooñu lépp seen lépp yow la war. amaana nag jamono naxari goo xam ne góor ñi mënuñu matale lépp. mais ñu góorgóorlu ci njaboot yi. ndax tey jii bàyyi sa jabar mu tëddax ay doomam tëddee xiif. nga ànd ak sa ndaw. ngeen dem restaurant nga réer ba suur say doom tëdd xiif di leen rey. ñaaw na te góor ñee ngi koy def. man dinaa dee man dina ma rey la góor ñee nekk. góor ñee ngi koy def waaw. di gëmloo nag seeni jabar yoruma dara. dëgg la. da ngay xam da ngay crise billaahi. kon ñun war ñoo nangu yoruma ji. yoruma ji ñuy wax. moo dul yoon. xam nga benn affaire dafa am dañoo dem ba benn instant affaire bi day mel ni force su ñun léegi. waaw. lañu war a def dafa mel ni force la si ñun te alors que bañ leen di may soxna lañ leen wax dégg nañ ko soxna boo ko jëlee yaay sàng yaay woddu yaay yiir yaay dundal yaay def lu mu bëgg yëpp yaa koy defal moom dërëmam sax warul dem si kër gi kon bu ko si defee moom la neex donc c'est pas forcé jigéen ñee baax te baax xol moo tax mën nañoo seetaan jigéen si dara da ngeen dagg sama waxtaan te li gën a garaaw yaa ngi bàyyi sa jabar tëdd xiif wala xëy na nga jox ko mu reeree lu doy waar. dëgg la. nga ànd ak sa coro. sa coro lool day gàddu ñaari doomam. dëgg la yóbbaale. ñu reeree lu neex. nga bàyyi say doom ya nga jur. ñu tëdd xiif. ndax loolu rafet na. te ñaaw na te xam nga lenn dafa am taaware gis nga tey man sa soxna su ma ko ñeewul. du ma doon sa ñaareel. baa yëg nga loolu. baa xam nga li ma lay wax. sa jabar su ma ko ñeewul du ma mës a nekk sa ñaareel. dëgg la parce que ñeewu ma sa jabar nawloo ma ko xam nga lu tax. parce que téye ba nga ko téye baaxul rafetul. te gënul. li ci garaaw nag kaay ma wax la. góor ñi dañoo di say muus ay bu ma nekkoon góor. góor bu doy waar. góor bu mën jigéen waaye dégg nga loolu. ndax góor ñi dañoo di say muus. nekk góor yi. suñuy doxaan. mais doxaan tere ñu ko. danañ ñu doxaan. parce que sama jabar dafa sikk dama toppatoo sama non nag te yow yaa ngi yàqal sa bopp ndax kooku bu dee nit la dina xalaat kii bu ma takkee moom keneen ki noonu la may def jabar la ñuy waaw ngir nooyal fee laa dëgg la ne après bu dee jigéen ci muus ci mature dina tey ci seen mbir nga xam ne kii même bu ma takkee sama genre gi waaw noonu la may yàqee damay def dëgg la ku ñu yàq tey bu ku ñu yàq jigéen si yow suba yow la ñuy yàq dëgg la dama koy firnde waat maanaam koo ñeewul jabaram bul dugg ci moom doonoon seebadam déedéet góor bala maam ñime pour dugg ci moom ñaari day fekk mu tëral jabaram waaw même bu ko tayee ruus barki yéen ci bi ci ormal sa jabar waaye yëkkati sa jabar nabbee sa jabar jël sa jabar jàpp teg ko parce que mu mérité dëgg la yaa may dégg waaye yàq sa deru jabar mënuloo ko dara benn ñaar ñett nga yegg ko keketeme yaa may dégg ba pare di ko doxaanee maanaam di yàq deram ngir doxaanee ko fekk na yaa ngi yàqal sa bopp si bu dee jigéen ju mag jigéen ju baax jigéen ju baax bu dee jigéen ju baax mais nag loolu yëpp am na exception na am na góor ñu baax torop am na góor ñoo xam ne amuñu leen lu ne gàññ billaahi mais dañuy toppatoo seeni jabar dañuy toppatoo seen njaboot dañuy bàmbaane boo xefee sax ñu bàcc nga xef ñu toppatoo doom ji dugal ci du sang loo gis rek am na exception góor ñu baax ñaa ngi fi macha allah di def lu baax di toppatoo seen njaboot yàlla na leen yàlla jàppale macha allah ñu ngi may signaler léegi nee ñu 1 minute moo ñu dese léegi dañuy def dernier tour de table ndax su ma wàccee te mu koŋ ma te man max moom suñu koŋente day metti dañuy def dernier tour de table nga joxe li nga bëggoon wax nga wax ko def sa tàggoo ba dul tàggoo ma ñëw si taaware moom tam mu joxe dernier mot ñu def tàggoo ba dul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah ñu teg li nga xamante ne moom mooy semaine bi. macha allah soxna Waré daa daanele fu am solo foo xam ne mënuma faa ñàkk bañ a da ngay ñëw ndax man fa laa njëkkee dëgg la ndax débat boobu bokk naa si nit ñi ko njëkk a wax maanaam waxee ma ko côté taxaw ci négatif bi rek góor boo gis bu sikk boo tourné am na fukk yu baax dëgg la am na ñu baax de moom am na ñu baax ñoo xamante ne xam nañ seen valeur yu jigéen mën nañ wormaal jigéen bëgg nañ seen soxna dañ koy tuitéroo te lu ne la ñuy defal seen soxna ca ba ñuy am suñu amoon nag ñu xam ne yàlla moo leen ko teg waaye bu ñuy am bañaluñu dara seen soxna am na góor ñoo xamante ni fóotal seen yére defal seen néegu bopp comme ni ma am dëgg la ban na ma koy nuyu de passage def ko muy dara fomp def ko ngir dara lu mu am bokk kook man dëgg la kon kooku góor gu baax la waaye boo tourné am na yeneen góor yoo xam ne ndax li ma fi indi ci table bi am na ku ko dund maanaam looloo tax ñu wax ko chaque jour maanaam nga gis fee bu mel noonu mu doonoon
briefing luñ doon jàllale dëgg la bu suba rek ñu duggaat si gën a xuus ba mu jeex sax di gërëm dëgg neex yàlla bu baax a baax a baax a baax mbokki internet yi di leen santaat waaye di sant ki nga xamante ne moo fëlal fii soxna Ami Mbacke dëgg la yére yi nga xamante ne moo koy jaay soxna Ami Mbacke macha allah sponsor leader dëgg la de Jama TV ñëwal ci Jama TV kay macha allah macha allah ñoo jàkkaarloog mais noonu la sax tax nga koor gi dafay laaj ngay relaxé boo naree nekk koor gi nga sonn war a pare dem defar ba pare dem ak yéebe yooyu day xaw a metti moo tax ñu ñëwee simple rek xam nga ñun moom macha allah bu ñu simple yeeg bu ñu lee lépp dañuy rafet ay getaaw rek ñu ñëw si yow nga def tàggoo nga def dernière mot ñu def tàggoo bu subaa jàmm ñu ngi tàggoo rek leen jaajëfal di jaajëfal soxna Mayna mi ñu bokkal plateau bi saa su ne ñu ciy ànd ak moom macha allah di sargalaat ñëpp nag di jaajëfal ñëpp di wax ne lu fi jub rek yàlla suñ borom la macha allah waaye lu fi dëng rek ngeen xam ne ñun la macha allah ci yeete rek moo ñu tax a jóg macha allah may profité nag si occasion bi di nuyu samay jabar samay soxna ndax boobu ba tey nag ñu ngi def lu baax su ma demee fekk ndogu loo xam ne macha allah dañ koy defar ba mu baax teg mu di ma xaar macha allah may jiital ci nuyoo bi nag première dame sama première dame madame Sène Thian borom Italie di def lu baax di wax lu baax macha allah buggul kenn mer boo ko meree sax mu ngi ut nu mu def am na problème macha allah di nuyu Siga moo ne ca kër ga moom it di def lu baax di togg ci mbana di yekk ci booli di nuyu Sawlu jabari caat waaye di nuyu Adja sama chéri Demba macha allah maa ngi leen ziar bu wér a wér di leen ñaanal jàmm macha allah mu ngi noonu may tam ma am toujours mbégte ak contentement toujours rek di partager ak yéen ñi nga xamante ne moom mooy émission bi waaye itam di jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur Jama TV ñi nga xamante ne dañoo bëgg émission Mayna Show safoo ko saa su nekk rek bu amul sax émission bu amul sax dañuy liggéey si numéro boobu wala mbaa ñu war si télé ba DG mer oo ma ne ma boo émission dimbali ma nga toog nga wax ka mais bu ma bàyyi fi ak téléphone bi ñu may reexi woote maa ngi di jaajëfal bu baax a baax ndax ku la bëgg rek moo la mënal loolu ba tax na suñuy góorgóor rek yéen a tax lu ñu def yéen a tax bu ñu yokkee yéen a tax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen amuñu seen fay sans yéen kenn duñu seetaan boo leen toog woon di seet di xaar duñu solo ba ñëw toog si télé bi di def débat ba ngeen ñuy seetaan bay woote donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier di leen ñaanal jàmm si weeru koor gi waaye itam remercier bu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara kenn du moom si mim réew macha allah ki nga xamante ne sama papa da koo gërëm ba dem fu ñu taxaw ñun dañuy siggi macha allah Diop Gana yow dundal loo dundal doyul ndax sa baax wër na àddina dañ lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal ñu jàmm sutura defal ñu teraanga bañ defal la ko yàlla xam na ko suñu xol lañ ko ci bee yàlla na ko suñu borom def si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di remercier samay rakk bu baax a baax na ñoom itam wax dëgg yàlla aw ma seen fay remercier leen yéen ñi nga xamante ne yéen a toog yéen itam ak man fii di ma wéttali toujours aw ma seen fay ndax temps dafa cher ba pare fayuñu la defuñu la dara temps dafa cher ngay déplacé wu di ñëw si télé di paas di ñëw ñu ngi di defar ñu émission boo paree dem di si am mbégte man itam saa su nekk rek ubbil naa leen buntu saa su nekk mbégte lay am ak contentement jàkkaarloo ak yéen di def li nga xamante ne moom mooy émission bi waaye itam ma jaajëfal partenaires yi sponsors yi ñi nga xamante ne ñoo may dooleel sama ginnaaw waaye itam saa bu ñu waxee rek dañ naan am loo xamante ne doo ko mës a fàtte muy ki la jàngal amoo fayam tonton Moussa Thiam alias Kaccigo borom Mérina ñu ngi koy ziar baax a baax chéri Tano koy maa ngi lay ziar baax a baax yow tam di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal wax dëgg yaa ndax sonnoo nga si man lu ne teg nga ma ko lu ne waxal nga ma ko macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax lépp rek li nga bëggoon ma tegu si yoon bëggoon ma mën li may def mën sama liggéey macha allah jaajëfal naa si bu baax a baax di remercier ñi nga xamante ne tey ñoo jàppoon si liggéey bi sama employé bi ak Mbay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen jox di dage suba incha allah à 17h incha allah merci beaucoup.